أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki daairatul iradatu wal xidma ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaye ñuy jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi alxalifatul aam cheikh Mouhamadul Muntaqa, ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem lu mu yéenee liggéeyal ku tedd ki mu eggale ko ca anam ba mu gën a mate ak na mu ko bëggee incha allahu taala. waaye di beral niyoo ak siyaar Serigne Salih Jonn mi nga xamante ni moo sos daara ji, muy xarit di soppe waaye di ndaw lu farlu, di ndaw lu am yitte, di ndaw lu fiir lool ci ndono li nga xamante ni moom lañu fi sëriñ bi bàyyi, di jàmbaar lool tamit ci liggéey bi. ba tax na ñoo ngi koy ñaanal yàlla sunu boroom mu sàmm ko, aar ko, wéral ko ba li mu yéenee liggéeyal yoonu murit, yéene ko liggéeyal ku tedd ki sunu boroom defal ko tawféex mu defee ko nam ko bëggee. waaye di ñaanal tamit mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak fu ñu mën di nekk, yàlla sunu boroom defal leen tawféex ak jàmm. bu ko defee tamit ñuy beral nuyoo ak siyaar Sëriñ Adama mi nga xamante ni moom lañu seqal jotaay bi, muy nit ku dal, nit ku tee macha allah fa tabarakallah. kon li nga xamante ni moom lañu war a waxtaane tey ci thème de la semaine mooy histoire université bi. man université bi nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadul Muntaqa di tabax, moom la ñu fas yéene waxtaani histoire am, maanaam début bi fa mu commencé ba fii mu egsi tey. kenn ku ne xam na ni université bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu moo ko njëkkoon a commencé liggéey tabax ci atum 1987, tuddoon jamia islamiya, gënoon ko siiwee ci jamia islamiya, ndax lañ ca programme mooy mu nekk jàngukaay boo xam ni diine lañ fay jàng, lépp luñ fay jàng tamit te mu aju ci àdduna, ci mbirum àdduna tamit day fekk mu dëppoo ak diine, day fekk mu nekk loo xam ne diine daf koy nangu. moo tax ñu tudd ko jamia islamiya, xëy na moo tax ñu tudd ko jamia islamiya. waaye tamit mu amoon waneen tur sax wuñ ko gënoon a miine ci jamono jooja, muy université Baylaat. université Baylaat xëy na moom lim ko doon tabax moo tax ñu tuddee woon ko loolu. waaye ala kulli xaal lu mën di xew ci jamonoom ci atum 1987 ci la commencé woon liggéey bi. waaye université boobu njëkk Sëriñ Abdoul Ahad di ko commencé di ko liggéey, dana jaadu ñu leeral ni mébét la woon boo xam ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daf ko mébétoon ci ak dundam, di ko ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala. wala sax mënees naa wax ni dafa bokk ci ñetti mébét yi nga xamante ni, ci ñetti mbir yi nga xamante ni sëriñ bi daan na ko mébét di ko ñaan yàlla sunu borom ci ak dundam. waaye mu mel ni yàlla jiitu koo sottal ci ak dundam, ginnaaw bi mu fi jógee, ginnaaw bi mu làqoo moom sëriñ bi
njabootam gi mu fi bàyyi ci ginnaawam ñoom ñoo ko mottalil yéene yooyu. ñetti mébét yooyu yan la? ba ci jiitu mooy aj màkk. kenn ku ne xam na ni sëriñ bi ci biir ay mbindam bari na fu muy ñaanee yàlla sunu borom mu defal ko tawfeex ba mu mën a aji, maanaam juróomeelu ponk boobu di aj mu jooxe ko, mu matal ko, yàgg ko ñaan yàlla sunu borom. dem sax ba daan ko préparé ba wut sax ñoo xam ne ñoom la war a àndal, waaye far ay gàllankoor am ba loolu mujjut sotti, ndax kenn ku ne xam na ni sëriñ bi diggante li xew ci digganteem ak tubaab yi bokkoon na ci li ko gàllankoor ba munta aj. ginnaaw bi mu fi jógee nag, bi mu làqoo, la doomam ji ju baax ji di Cheikh Mouhamadul Fadil, maam Cheikh Ant, Sëriñ Mbàkke Buso, ñoom ñoo dem ajal ko, mottalil ko yéenem jooju, mottalil ko mébétam jooju. ñaareel mbir mi nga xamante ni sëñ bi daan na ko bëgg, di ko ñaan yàlla, di ko mébét, mooy taxawal juma, mooy tabax juma fii ci Touba. ndax kenn ku ne xam ne ni sëriñ bi tamit juma jim jot a taxawal ci ak dundam mooy jumaay njaareem jim santoon sëriñ Issa Diène. waaye jumaay Touba tamit biir Touba mu yàgg fa mébét, yàgg ñaan am fa juma ba woowoon maam Thierno Ibrahima Faty féetale ko loolu ngir mu war cee dox, féetale ko liggéey boobu. waaye ànd ak loolu lépp ay gàllankoor am ba loolu sottiwul ci jamonoom moom sëriñ bi. ginnaaw bi mu làqoo, Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko fi njëkk a wuutu, moom moo njëkk a commencé liggéey boobu, commencé ko tabax ba mu sori, far moom it mu làqu. Cheikh Mouhamadul Fadil wuutu ko, ñëw eggale jumaa jooju ba ubbi ko. ci la nag matale mébét jooju nga xam ne sëriñ bi daan na ko mébét ci dëkkam bi Tuubaa muy taxawal fa juma. ñetteelu mébét bi ci desoon te sëriñ bi da yàgg ko ñaan yàlla muy taxawal ab jàngukaay fii ci Tuubaa, nga xam ne boo ñëwee ci am mbindam bari na fu bërëb yoo xam ne dafay ñaan yu mel noonu. boo demee ci xasida gi tudd Limaahin Bashirin, mooy laqad jaakum, xasida gi tudd laqad jaakum, ma ngi cee wax naan bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yazulu al ada wal jahlu wal kabadu. maa ngi lay ñaan yow yàlla sunu boroom, yow mi nga xam te ne yaay ku sell ki, nga tabaxal ma juma, nga tabaxal ma jàkka ci dëkk bii di Touba. tabaxal ma ab jàngukaay ci dëkk bii di Touba. dem sax ba ci xasida gi tudd Matlabul Fawzayn, ma ngi koy wax naan waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. dëkk bii di Touba yàlla nga ko def muy dëkkub xam-xam, waaye dëkkub xalaat. waaw kon yooyu yëpp di tegtale rek sëriñ bi maanaam taxawal ab jàngukaay ñor gi mu ko ñor ci dëkkam bii di Touba. ba tax na sax ci la santoon al aalimul allaama sëriñ Mbàkke Buso ngir mu war a taxaw ci loolu, ngir mu war a féete loolu. waaye ba tey loolu yàlla dogalu ko. ginnaaw bi nga xamante ni làqu na moom sëriñ bi, ba ci jamonoy Cheikh Abdoul Ahad mi nga xamante ni moo nekk ñetteelu xalifab sëriñ Touba ci atum ci atum 1968 la toog. ba ñëwee ba ci atum 1987 nag ci la taxawal
commencé tabax université bi. dam koy tabax tamit lam commencé woon mooy genn wàllu milliard, maanaam nisfu milliard ci la commencé liggéey bi. ñëw fii ci Madiyana dagg fa lu yaatoo yaatu, bërëb bu yaatu, ngir fas yéene fa taxawal université bi. di ko liggéey ba nga xamante ni li ci des bëreetut, tuutee ci desoon. maanaam Sëñ Abdul Ahad bi mu fiy jógee boobu li des ci université bi bëriwul, nga xamante ne lim ci jotoon a def ci xaalis tolloon na ci 1 milliard ak genn wàll la ci jotoon a def. far yàlla dogal mu làqu. ginnaaw nag la ko fi Sëriñ Saalix Mbàkke radiyallahu taala anhu wuutu daal di mottali liggéey boobu. te ci njëkk muy tabax université boobu moom Sëñ Abdul Ahad ci atum 1977 la njëkkoon a tabax benn maktaba mooy li ñu tuddee maktabatu Cheikh al Xadim, ñu koy wax daaray kaamil, nga xamante ni mbooleem téere bu waaye soxla rek ci téere kilifa yi mag yi Sénégal yi fii, wala ci borom xam-xam yu mag yi naar yi, soo fa demee di nga ko fa fekk. mu nekkoon maktab bu rëy boo xam ni moom la naaru Mauritanie ba di melal, di wax ci xasiida naan lillahi maktabatan wala lillahi matbaatan fi shakliha al xasani faqat matabia ahli shaami wal yamani. maa ngi yéem maktab bi nga xamante ni maktab bu taaru la, waaye maktab bu rëy la boo xam ni boo demee Shaam wala Yaman doo fekk bu ni mel. maktab boo xam ni ba pare defaraaloon ay muulukaay tamit, maanaam ay muulikaay yoo xam ne pour muul ay téere la di génne, defaraale ko bàyyee ko fa. maktab boobee nag ba mu ko defaree ba pare dafa bind ab leetar wax ni lépp lu nekk ci biir maktab bi ci ay téere ak ci ay moolukaay, ay bagage, lépp rek, ak sax lu dul maktab bi, lépp loo xam ne liggéey na ko rek, loolee moomeeluk Serigne Touba la. du moomeelam, du moomeelu keneen, waaye moomeeluk Serigne Touba la ba ci université bi. kon histoire université ci commencement bi, ci départ bi nii la demee woon. ginnaaw bi nga xamante ne tamit li Sëñ Abdul Ahad jugee na fi, nga xamante ne li ci desoon bëriwul, Sëriñ Saalix moo ko mujj eggale ci ak xilaafaam, jëloon ko nag teg ko ci loxoy doomam ju tedd ci Sëriñ Moustapha Saalix, wala boog ci loxoy ñett ñi, Sëriñ Moustapha Saalix, Sëriñ Jiili moom Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Abdul Ahad Chouaïbou, nga xamante ni ci mujj gi daanaka ci loxoy Sëriñ Abdul Ahad Chouaïbou ak Sëriñ Jiili ci la nekkoon, ba ni Sëriñ Muntaxa ñëwaatee ngir fas yéene ko eggale. boobu mi ngi woon ci seeni loxo ko defee nag Sëriñ Muntaxa tamit bi nga xamante ni ñëw na ngir eggale yéene boobu, muy koo xam ni koo xam ko ci bëgg xam-xam di ci soññee. ñoom bi mu ñëwee yéenam yëpp mooy eggale université bi rek, waaye keroog ba muy teg xeer wa la nga xamante ne wax na ko foofu mooy fas yéene eggale naal ba Sëriñ Abdul Ahad naaloon, wala aw kama qaala. kon daal nii histoire université bi nii demee. bu ko defee nag li nga xamante ni moom lañ ci yokk rek moo di nag sëriñ bi mu fi jugee ba ni université bi door a commencé, du caagi ni ay jàngukaay dafay nekkul woon, ay jàngukaay a ngi fi woon. sëñ bi ci ak jamonoom ba ni mu fi jugee ba ci jamonoy Sëñ Abdul Ahad bi université bi door a taxaw, la ko jiit yooyu yëpp ay jàngukaay ñoo ngi fi woon. mboolem ko xam ne sëñ bi mas na laa yar, fa nga dem nga nekk fa, danga fay nekk ak sa njaboot, say taalibe di leen tarbiya, di leen yar. maam Ceerno ca Daaru Muxti yoroon na fa daaraam, sëriñ Daam Abdourahman Lo ca Ndaam tamit noonu. niki noonu tamit sëriñ Mbàkke Buso Gédé al alimul allaama, nga xamante ni sax Cheikh Anta Diop ci téereem boobu alxadaara azinjiya, suma juuma noonu la téere bi tudd,
ma ngi cay melal jëmmi daara yi Sëñ Mbàkke Buso jooju tudd Azhar wax ni amul daara junni mel ci mbaax ci baax ci kawe ci rëy ju toll ni moom fii ci xarbu Afriqiya amu fi maanaam ci sunu son bi diggante Sénégal Mali ak réew yi ko wër daara ju mel noonu amu fi woon niki noonu tamit yeneen ki fi woon lu mel ni ki Azhar yi nga xamante ni Serigne Mourtada moo ko sos ak école yi nga xamante ni Serigne Cheikh Gaïndé Fatma moo ko sosoon yooyu yëpp nag kenn mënu koo génne ci almadaris alxadimiya yi nga xamante ni doon na ko mébét di ko ñaan waaye nag yooyu nag dañ koy jàppe rek muy loo xam ni yëpp rek day delluwaat ci daara ju mag ji waaw madaris tamhidiya lil jaamia lay doon rek waaw bu ko defee nag bu dee bii mooy bi nga xamante ni nag moom mooy bi gën a mag ndax mooy bi nga xamante ni moom la ñu tabax ngir askanale ko sëriñ bi nga xamante ni buñ nekk ko moom duñu diwa ko moom waaye dañ naan daara ji daara sëriñ Tuubaa la radiallahu taala anhu kon daal lii rek mooy li nga xamante ni bëggoon nañ ko cee wax ci tom boobu di ñaanal sëriñ Muntaxa yi tamit yàlla defal ko tawfiq defal ko kattan ba université bi la mu ci yéene bii nga xamante ni sumb na ko mu yeggale ko ba mbooleem loo xam ne yéene na ko bëgg ko ci incha allah mu amee ko na nga ko bëggee incha allah di sant ñëpp di lépp loo xam ne jub na ci kàddu rek ci yàlla la fa lillahi alhamdu lépp loo ci xam ne tamit xaw na cee dëng wala mu wala jaarul yoon ñu xam ne ci sunu matadi la ak sunu néew xam-xam sunu néew ak gëstu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.